mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen ci suñu chaîne ndax daf jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor Cheikh Yérim Seck moom nag ginnaaw bi nga xam ne bindoon na fi ab livre ba bëri woon coow lool ndax révélation yi nga xam ne defoon na ko ci kii di Ousmane Sonko ginnaaw boobu nag moom mi defaat na benn jano ak taskatu xibaar yi yàggul dara ni ki fan yi doon indiwaat ay leeral ci livre boobu ak ya nga xamante ni bind na ko ca daal di indi yaatu moom Cheikh Yérim Seck ni ki fan yi nag dafa demaat fële ca Sen TV ñu daal di koy interpellé ci li nga xamante ni waxoon na ko ca livre ba que ni Ousmane Sonko moom lañ gisoon foofu ci corniche bi ginnaaw bi nga xam ne sax kii di Moustapha Diop nekk journaliste foofu ci Walfadjri daal di woon nay weddi wax jooju nga xam ni moom Cheikh Yérim Seck waxoon na ko ca livre ba moom nag daal dinay daw question boobu tontu ci waaye daal dinay waxaat daal ni Ousmane Sonko moom la na gisoon foofu ca corniche ba waaye tontul ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop leneen li nga xam ne waxaat na ko moom Cheikh Yérim Seck foofu ca Sen TV daal dinay dellu siwaat ci coow li nga xam ne ñu ngi koy wax que ni lëkkaloo dafay dox diggante Amadou Ba premier ministre ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko di leader bu Pastef moom Cheikh Yérim Seck la mu ca xamle mooy lu yaatoo yaatu 2014 avant que Ousmane Sonko di dugg si politique dafa nekkoon foofu ca impôt domaine ginnaaw bi nga xam ne moom dàqoon nañ ko fa moom mi di Ousmane Sonko jamono yooyu Amadou Ba moo fa nekkoon waaye li mu bëggoon mooy ñu bañ a dàq kii di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne Macky Sall sàkku woon na loolu ci moom mi di Amadou Ba. bi ko Macky Sall waxee mu dàq kii di Ousmane Sonko Amadou Ba daf ne ko Macky Sall bu ñu dàq kii di Ousmane Sonko nan ko jox beneen bureau mu bañ a jege daal di xam li xew waaye nan la ko di des fii Amadou Ba li taxoon mu xamle woon loolu da doon bañ ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko bis bu ñu ko jëlee fii nii mën naa nekk opposant bu mag ndax moom mi di Ousmane Sonko bu victimisé woo rek mën naa nekk leader boo xam ni dina nekk ab opposant bu mag ci pouvoir ki nga xamante ni mooy président Macky Sall Amadou Ba loolu moo taxoon mu bañ ñu dàq kii di Ousmane Sonko waaye Macky Sall li mu ko xamal mooy boo dàqul Ousmane Sonko ma dàq la yow mi di Amadou Ba loolu Cheikh Yérim Seck dellusiwaat na ci ginnaaw bi nga xam ne invité woon nañ ko foofu ca Sen TV loolu la fa xamle.